Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer ak topp lépp loo xam ne liggéeyu Maam Cheikh Ibrahima Fall la ak yoonu murit Kawsara Fall Info seen wéttal bi wóor te leer. La ilaha illallah, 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 la ilaha illallah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Bokki julit yi, bokki taalibe yi, góor ak jigéen, mag ak ndaw, biirum réew ak bitim réew, ñoo jot leen kàddu Sëriñ Amdi Khady Fall di jëwriñu Maam Cheikh Ibrahima Fall. Kàddu cant, kàddu ngërëm, de kàddu ñaan jëm si nag ci rakkam ji nga xamante ni dañoo bokk waajur ba nopp mu jëbb ko boppam di ab taalibeem te naka jëkk mu ànd ak moom ci sumb gi mu sumba liggéeyal waajuram bu baax Sëriñ Assane Fall sumb koo liggéeyal Maam Cheikh Ibrahima Fall mu indi jëf ji tey nu diglu sëñ Daam Soodam doomam ji nag mu joxe kàddu gi jëm ci rakkam ji di sëñ Maam Cheikh Fall. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Sëriñ Maam Cheikh sëriñ baa ngi nuyoo bu baax tey jottali ay cant ak i ngërëm si li nu weesu lépp ak fii nga xam ne fi lañ toll jëf ju màgg ji nga xam ne yaakaar naa sëriñ bi miin na ko njabootu sëriñ bi miin na ko muy liggéey boo xam ne naka jëkk nii lañ koy taxawoo saa su ndigal jibee nii nga koy taxawoo ànd koog njaboot gi nga xam ne ñoom ngeen ko seqal ñëpp ñu andi liggéey boobu jébbal si ko sëriñ bi ku xool liggéey bi dana xam ne liggéey bi ànd naag yéene ànd naag xol bu talli ànd naag pëseef ànd naag yitte ànd naag ko dogu ndax sëriñ bi moom li gën lañ ko war a jox ndax li nu yaakaar si moom mooy la gën moom sax léppam lu gën la waaye nag nun noo jaayante woon ak moom wax ko ne ko loonu digal danañ ko def loonu tere danañ ko bàyyi suñ digg ak moom it dañ koo tënk si ak bëgg goo xam ne am na fu mu tàmbali waaye amul fu mu yem ak it am yéene ak pas-pasub liggéeyal ko rek te yàlla tax liggéey boobu nag moom moo nu fi indi ndax yoon wi moom li muy yaatu bokk si li la siy boole mooy ak jaayante rek moom deret mayu fi dara li fi maye dara mooy jaayante rek loo jege sëriñ bi loo bokk ak moom sew askan wala deret li lay jariñ si sëriñ bi mooy nga jaayante ak moom jox ko sa bopp jaayante gi mooy jox ko sa bopp ak nangu koo liggéeyal te yàlla tax liggéey bi nag tey lii firnde la si ku gis jëf ji da nga xam ne kii de li mu diggeeg sëriñ bi liñ naan warut sëriñ bi waru ko waaye moom it warut sëriñ bi ndax ba mu demee daa seet la gën mu xam ne loolu la sëriñ bi yellool mu jëfal ko kon sëriñ Maam Cheikh sëriñ bi nee na mi ngi lay sant mi ngi lay gërëm mi ngi lay ñaanal yàlla bàyyi la fi yàlla yokk sag man yàlla yokk sag wér yàlla tàggatal la ñi nga xam ne ñoom nga àndal te yéene leen nu ànd ak yow si yoon wi nga xam ne si lañ mën a amee ngërëm ba ñoom ñëpp seen i xol nangu seen i cër nangu ba nu xam ne li nuy jëriñ mooy jëfal sëriñ bi waaye ay wax moom amu fi benn njëriñ jëf wax moom fu mu taxaw ab diir jëf a egseegul bu jëf egsee dëggal ko mbaa mu toxal ko yow nag say wax say jëf dëggal na ko kon sëriñ bi ne mi ngi lay sant di la gërëm di ñaan taxawaay bi yàlla na yàgg lool amin barke Maam Cheikh Fall asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer ak topp lépp loo xam ne liggéeyu Maam Cheikh Ibrahima Fall la ak yoonu murit Kawsara Fall Info seen wéttal bi wóor te leer.